salaamaaleykum chers téléspectateurs yu Diama TV comme internet ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu war bu baax a baax nee naa saa bu heure bi jotee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog jàkkaarloo ak ñun ñu ngi seetaan maa ngi toog di xaar di nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show ngeen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di wax ne j'espère que fekk naa ñëpp si jàmm di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoo suñu mbokk extérieur yi ñi nga xamante ne dañoo jógee seen réew dem si beneen réew wuti ji ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay nuyu kilifa diine ak kilifa aada bàyyi ñu kenn nuyu jaraaf yi bu baax a baax damay tàmbalee si nga xamante ne moom mooy jaraafu Yoff bi nga xamante ne moom moo génn àdduna ma ñu ngi koy nuyu bu baax ñu ngi jaale ñëpp macha allah damaa tàmm nuyoo ñu ngi koy jaale Yoff képp di ko jaale Wakaam di ko jaale Cap-Vert ndax nee naa ku baax la woon macha allah may ngi daan ku baax la woon nekkoon ku oyof man na dèjà xamoon naa ko ñu ngi koy jaale àdduna yëpp macha allah di ñaanal yàlla fu mu tëdd yàlla na ko gën a fu mu jógee si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jaale aussi famille wam yëpp bàyyi ñu kenn ki nga xamante ne ñoom ñooy suñu groupe maam mi nga xamante ne ñoom la ñu ubbi yàggul ñoom itam si famille bi la ñu bokk ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp groupement Abdou Thiaba Thiaw bu ñu ngi jaale waa Yoff yëpp jaale aussi ñi nga xamante ne moom mooy seen mbokk boobu nga xamante ne ñëpp ko bokkoon mu nekkoon ku am yitte doomu aadama yàlla xam na ko ñu ngi koy ñaanal baax a baax di ko ñaanal yàlla yal na xippee àjjana yàlla wanale ko ak ay soppeem yëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaraaf yi actuellement foo mën ci nekk muy Cap-Vert yëpp fépp jaraaf nekk ñu ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi jaraaf yi sundooy jaraaf du Cap-Vert bu baax a baax nuyu Pambay Guèye nuyu ki nga xamante ne moom mooy tonton Dewu Ndooy dem ba fële Mbour nuyu fa jaraaf li nga xamante ne moom mooy Badou Ndoye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waayam waaye itam nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor côté aada ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax nee naa ziar ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si jali muy sëriñ yëpp murid tijaan xaadir laayeen bàyyi ñu kenn ñu leen di nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàcc waay di leen ñaanal yàlla yan bi woyof lool si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di fi yàgg lool te ànd ak wér ndax mag ñi dañoo baax si réew mi nee naa réew mi dañ koo ñàkk te buñ ko ñagee grâce à ñoom la dañ leen di ñaanal baax a baax yàlla defal leen jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ma fa jógee nag daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar ndax mooy borom dëkk bi di ko jox wàcci waayam di ko ñaanal yaa defal ko jàmm yàlla jàmmal ko sàmm ko aar ko dëgëral ko may ko yan bu woyof yàlla na àggali ak sagoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaam waaye itam nuyu ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire bi nga xamante ne moo fi nekkoon muy Samba Bathily Diallo ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziar nuyu aussi waa association bi nga xamante ne moom mooy AGEDO ñu leen di ziar baax a baax ñoom ñoo di leen jox seen wàcci waay nuyu seen président Yamar Bathily ñu ngi koy nuyu baax a baax ndax nee naa la moom macha allah tabarkalla am na nag te dal na te am na yitte si doomu aadama ba pare am na yar macha allah ñu ngi koy ñaanal baax a baax yaa defal ko jàmm waaye itam buñ fa jógee ñu daal di dem fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd si hôpitaux yi ñaan leen ñoom ñëpp yàlla fa gis seen bopp dañu daal di delluwaat seen kanamu njaboot ñu nekk si prison yi yàlla defal leen jàmm fi ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémale si ñoom rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak sama ndijaay ju baax yoogi docteur di tonton Pape Diop ñu ngi ko xam si docteur Momadou Diop ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na xippee àggina mox doomam jooju maam ji bi waaye ñaanal bu baax a baax suñu tante Maimouna Thiam Abdoulaye Sono di mag rakk si di mag si tonton Moussa alias Kachugo borom OTV ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp nuyu leen bu baax a baax ñi nga xamante ne mooy suñu yaay yooyu mel ñanga mel daba nuyu nañ leen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu aussi sama yaay Diop Gana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax jox ko wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér yàlla yàggal ko fi yàggal taxawaayam ndax dundam am na njariñ lool yàlla nañ ko fi yàlla bàyyil ba si kanam a kanam a kanam ñun ñëpp mu fekkee suñu njariñ yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu ébbigatee bàyyi nga sa yitte toog jàkkaalu ak ñun lu mënul ñàkk la faw am muy seen émission Mayna Show ngeen koy am lundi ba vendredi bu 17h jotee jàpp 19h ñu daal di bégalante waxtaan foo kafre ñu dindi stress yi dindi aussi li nga xamante ne moom mooy yi fi am yëpp mu ngi noonu ay ca damay daal daw léegi jàll jël sama premier clip bu baaxee ñu jox ma am bongo ñu daal di koy jëli ji ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan ba nga ñëwee nag wax li nga xamante ne moo fi xewoon démb gis ngeen démb ASC Guy Soor dafa dajeex nga xamante ne moom mooy jaloore
ñu def match bu am solo match bu neex macha allah yàlla def jaloore jël ndam li comme ni nga ko doon waxee nee naa Sénégal Wakaam benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar ba tax na rek dañ leen di féliciter ñoom bu baax a baax gis ngeen tey la ma ñëwee gis nga fair play dafa baax xool tey li ma ñëwee man Guisor laa bokk nekk doomu Guisor juddoo fa yaroo fa màggee fa et fier de l'être wax dëgg yàlla waaye nag waa Njaayeen suñuy mbokk lañu ndax nee naa Wakaam gi yëpp ñoo bokk sotti si la ak def si tey damay feet li nga xamante ne moom mooy victoire Jaloore gis nga fa ma génne sama noir blanc na mu baaxee man Jaloore muy jàkkaarloo di sumpa gi ñëpp suñuy équipe lañ donc bu ñu gañee day mu ni Wakaam a gañe donc victoire bi ñoo ko bokkandoo yam ba tax na tey mu daal di def sama noir blanc bu baax ñëw ànd ak waa ASC Jaloore ñu daal di def li nga xamante ne moom mooy jubilation bi nga xamante ne moom lañ fi def démb macha allah ñu leen di félicité di ñaan yàlla na leen ndam li jik incha allah rabbi di ñaan aussi yeneen équipe yëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy football yi que le meilleur gagne lew naa ngi fi sumpa gee ngi fi jàkkaarloo fi ñëpp a ngi fi ay ci régi bu baaxee nga jox ma son excellence in coming ebidi boor ak ñu dem jëli ko te ñëwaat dégg nga lam sa way yëpp macha allah dañ koy ñaanal moom tam yàlla defal ko jàmm gën a yokk carrière bi ndax defe naa ne du tey lañ koy door a dégg am yàgg naa génn kilibam rek koy door a génn mais am yàgg na def malinam ba tax na ñu ngi nuyu ñëpp rek nee naa actuellement ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaane suñu réseaux sociaux yi muy Facebook di YouTube di fi nga xamante ne moom mooy Instagram ma application bi ziar nañ ñëpp waaye nag boo leen duggee damaa bëgg ngeen di partager émission bi partager leen ko jël kër yi bit leen ma commentaire yi nag kër yi bëri kër yi laa bëgg mu jóg ba tax na damay nuyu Assane Fall bu baax a baax borom Global Textile nee naa leen keroog damay koy kalaame devant tout le monde te dama koy def xam nga lu tax Assane ma baal la wala bàyyi ma baax ko àdduna amul solo tax yàgg na def lu baax xam nga man dangay toog 2 ou 3 jours bu gëj la dégg rek ne kii moom bàyyi na ma de man doo laa mel Assane ziar naa la ziar waa Global Textile yëpp bàyyi ma kenn macha allah ndax ñu na ak yow defe naa ne yàgg na yàggul ba tax na lu baax rek la ñu seex nga baax torop yaatu torop macha allah boutique boobu nit ku ne fay teg tànkam foo xalaat si àdduna fu artiste si nekk mbaa fu borom tur nekk day taxaw fu nga xamante ne moom mooy si boutique boobu nga xamante ne moom mooy Global Textile nekk Parcelles Assainies unité 12 maa ngi nuyu ñëpp ñoom Mouhamed ñoom ñëpp ziar naa leen baax a baax ñoom Arouna ziar naa leen ñoom ñëpp bàyyi ma kenn képp koo xamante ne actuellement yaa nga nekk Global Textile ñu ngi lay ziar baax a baax di la gës sa wàcc waaye Assane appel bi nag ñëw na dañoo war a teral ñi nga xamante ne ñoom ñooy dem appel ba jox leen ay yére yu weex baa ñu jox leen ay yëre sañse ndax bu ñuy appel premier jour bi yu weex la ñuy sol waaye deuxième jour bi da ngay def sañse ba mu baax donc mi ngi noonu ñëpp owaat nañ leen waa Daaru Salaam textile Colobane marché Gambie waa sant yàlla boutique ñoom ñëpp macha allah ndaxte ñoo xamante nañ ma yàgg jàppale lañ waaye ku njëkk ku ñeme nañ laa dee asana dee ñi si des daal di jël nopp bi mi ngook donc dañ koy jaajëfal bu baax a baax waaye nduyu bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Mbay Isil maa ngi koy ziar xale bu baax la moom tam ku ñàkk iñaan fu mu xam ku baax rek xëcc na sama loxo bi dugal ma fa Mbay maa ngi lay ziar baax a baax waaye itam nuyu sama waa kër maam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax maam Abdou Thiaba Thiaw suñu waa kër maam yépp ñu leen di nuyu bu baax ndax ñoom itam si appel bi la ñu bokk ñoom ñoo tax ñu naan appel macha allah ndaxte dañ see saf sàpp tax si rip ba tax na dañ koy waagandoo ñun ñëpp rek ñu nuyu leen ñoom ñëpp tekk si loxo kilifa gi nga xamante ne moom mooy Ndijaay Ousmane comme ni ko ñëpp di waxee man sama maam la waaye Ndijaay Ousmane la ñëpp di wax maa ngi koy ziar baax a baax nuyu tonton Ndiiraan bu baax a baax moom tam mi ngi ba bitim réew ñu ngi koy nuyu baax a baax nekk si groupe bi ñoom na fi Dramé ñoom ñëpp tata benn maam war a jéen ñoom tata koddu ñoom ñëpp taamaa xarit maa ngi koy nuyu baax a baax nuyoo bi rek naa ko si loxo mu tasaare ko waaye kenn du Dramé kaa ngi soose ñu koy nuyu baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu ñoom Binta Samba ñoom Ami Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax waaye dugg Yoof ñii fa taa aj caba ñoom tan Tabara Ndooy Ndooy Gànna nuyu naa ko bu baax a baax borom Yoof maa ngi koy ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy maam Fathiaw kooku suñu maam la suñu lépp la macha allah mu nekk ku baax ku tuddee ñaaxaandaay macha allah ëmb nag njaboot gi yëpp dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla na ko suñu borom def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc maa ngi nuyu ak di ziar nee naa képp koo xamante ne yaa ngi suivre actuellement jëlal sa téléphone nga partagé li nga xamante ne moom mooy émission bi nga partagé ko commentaire yi bëgg naa si gis ay cœur ne woon naa leen appel bi dama siy saf sàpp dama fiy def li nga xamante ne moom mooy sama participation appel bi des na ñëwagul donc képp koo xamante ne bëgg nga tissu ak ñaw woo ma 206 la ak 209 nga def appel daal di déglu si biir appel bi
di nga dégg benn musique bu ndaw buy daw si suuf nga bës 54 si biir appel bi boo bësaatee 54 si biir appel bi di nga dugg si biir émission bi 206 ngay def 209 bës appel bi taxaw déglu boo dégloo di nga dégg musique baa nga dégg kuy wax si biir wax bi wala si biir musique bi rek bësaatal 54 dugg si biir émission bi donc ma daal di leen bégal daal di leen may si li nga xamante ne moom mooy tissu yu weex yi booy ak ku leen koy ñawal nee naa la man nii laa fi nekkee damay joxe samay tissu te moo joxee tissu dama la bàyyi nga dem dama lay jox nga ñawlu ko waa Yoff ak may déglu xam nañ si dara waa Ngor ak may déglu xam nañ si dara waa Wakaam ñu ngi may déglu waa West Foire ñu ngi may déglu waa Tëngéej Mbuur Gueule Tapée Fass Colobane Médina ñu ngi may déglu waa Yëmbal waa fi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye Pikine waa banlieue yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax nuyu Fatata Sawzu Fall ndax nee naa la moom macha allah tabaarkalla nuyu aussi les amis de classe ñëpp maa leen di nuyu teg ko si loxo ki nga xamante ne moom mooy Aram Ndooy ñoom Mbayam ñoom ki ne maaka borom jumeau yi ak ki nga xamante ne moom mooy Mama Wan ñoom Saasi Xaalis Montero ñoom ñëpp ku lim da ngay daal di juum ñu nga leen baax a baax waaye sama waa kër maam spécialement man ñoom appel bi il faut ma defal leen dara xam naa ñu ngi may seetaan ñu ngi may dégg sama waa kër maam préparé leen ndax appel bi dinaa def dara mais mënuma def ñëpp nag mënuma jox ñëpp mais dinaa jukkati ñenn si ñi nga xamante ne ñoom ñoo si nekk ay mag mën a sol yu weex mën a dem appel ñu daal di leen teral rek incha allah donc yéen ñi nga xamante ne aussi yéenay seetaan am ngeen si wàll woote leen ak foo leen mënti nekk si àdduna bi 206 209 ngeen def appel boo leen defee appel di ngeen dégg nit kuy wax comme man bari wax ngeen defaat li nga xamante ne moom mooy 54 waaye encore une fois dañuy félicité waat nga xamante ne moom mooy ASC Jaloore comme ni nga ko gisee démb football nañ ak ASC Guissor waaye nag waa Guissor ASC bi démérité wuñu ndax li ñu mënoon yëpp def nañ ko macha allah match nañ ko ba mu jeex football nañ ko si jàmm def ko si fair play comme ni nga ko waxee woon yu sew sewaan nag mënul ñàkk te la koy indi doo ko xam ba tax na dañuy rafetlu li nga xamante ne moo fa am démb ndax li si doon xalaat lu ñaaw yëpp amu si sant yàlla alhamdulilah si li nga xamante ne moom la ñu génn am si ndam nee naa la ndam la ndax loo xamante ni ki dañ ko jëloon yëkkati ko yéegal ko naan day am lii day am li yàlla def ñu mat ko si jàmm bu amee it bëriwul ndax toq kese ngay dégg sant yàlla bu baax a baax di wax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jaloore encore une fois Wakaam ñoo ko bokk ndey ji baay gi ñoo ko bokk télé gi séparé jàmmaa war a am gisoo ma nii démb nag sol naa rouge blanc dem si porte gi sama ASC démb rouge blanc démb bañ naa ko ba nee naa gàddu ma caméra gàddu ma micro damay dem savourer sama équipe mu football ma seetaan ko rek bég naa même bu dee gañ ak gañewul yépp ku ne sa ASC nga am ku ne loolooy sa mbégte ak sa bànneex donc dañ leen di félicité encore baax a baax ASC Guissor félicité aussi waa Ndiayeen bu baax a baax tey defe naa ne kontaan ngeen ndax dama ne woon tey su ma solee rouge blanc bu ñu gañe woon it tey su may ñëw noir blanc laay sol ndaxte man fépp laa bokk Wakaam gi yëpp sama Wakaam la sama équipe yëpp sama équipe lañ ndax fu ne la ma waaye di seetaanee di ma bëggee bu baax a baax ba tax na ma leen di delloo li nga xamante ne moom mooy mbégte bi ayca bu baaxee régi ma daal di dawaat léegi ma daal di dawaat léegi rek incha allah daal di dem jël ji xam nga démb dañoo amoon xew macha allah démb dañoo amoon xew foofu sa Guissor te ndox affiche doon génte ak génte tuddee ko yaayam te maam ca bagay ñu ngi koy ñaanal moom tam fa mu tëdd gënal ko fa mu jóge waaye nag ñu am fa koo xamante ne macha allah muy taamareem mu demoon fekk ci nga xamante ne moom mooy wujjam xam nga àdduna du dara foo la kafree wujje du defante du dara yàlla moo leen boole ngeen bokk wërsëg donc fu mu mënti nekkee rek na rafet te day rafet xam naa day rafet ndaxte ñaar ñi ma gis macha allah tabaarkalla dañuy ñaan yàlla defal leen jàmm yàlla defal jàmm famille bi yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkale aussi yaay mama Caba di ko ziyaar bu baax a baax di ko jox wàcc waaye damay dem jëli ji léegi nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye ndaa téere dañ ma koo ñaan man saa ma tegee clip tegaat ko rek jàppale leen dañ ma koo ñaan nekk sama bëgg-bëgg bopp la dañ ma koo ñaan ma daal di koy teg donc yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre képp koo xamante ne yaa ngi bëggee ki nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye jox nañ la ko bàyyi la nga daal di koy savourer mu may ko waa Jaloore bu baax a baax sama équipe boobu may naa leen ko bu baax a baax may ko aussi waa ASC Guissor na xol yi neex féex àdduna amul solo ne ko yàlla tuddee gi nga suñu borom bu ne lii la lool la kenn mënu si dara te nag ñoom noonu lañ ko gëmee ñoom dañu ànd ak seen ngëm-ngëm ziar nañ leen ayca jox ma Pagaye Mbaye ndaateel la ñu dem jëli ji ko mu may ko ñi koy seetaan may ko waa extérieur yëpp ay ko jox ma ko bu baaxee